يا خير ضيف أتى بالبشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masariqil ardi wa magharibiha, fa gën a sori ci penku ba fa gën a sori ci sowu. maa ngi nuyu bokki jullit yi te di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin. ñu ngi sant yàlla moom mi nu may ñu dellu siwaat ci sunu jataay bii di minbaru Ramadan. minbaru Ramadan ab jubluwaayam mooy fàttalente ak laabirante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama suñ borom da ko ni wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. del fàttale ngir ak fàttale day jëriñ way gëm yàlla yi. waxaat na ko faneen itam ni ko fa zakkir in nafaati dikra. fàttileel ndax jëriñ na moos ak fàttilee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jàngalekat la woon, waaye ca biir njàngale ma suñ borom santoon na ko muy fàttalee lim doon jàngale. dañuy wax ni sax nit li tax yàlla tuddee ko insaan ba rek fàttee ma tax. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sunu diine ji diine laa biirante la. ad diinu nasiha, diine mooy laa biirante. waaye mu yey itam ci jullit bu nekk mu yittewoo dundu mbokki jullitam ci lépp lu koy defar, lépp lu koy teg ci aw yoon, ak lépp lu leen mën a aar ci luy mën a yàq seen tey ak seen ëllëg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum. képp koo xam ne mbirum jullit itteelu la, seen njariñ, seenu mucc, seen jàmm, bu la yitteelu rek bokkoo ci ñoom. kon jullit dëgg mbirum mbokkum jullitam daf koy itteel. kon jubluwaayu minbaru Ramadan moo yittewoo mbirum jullit yi. tey jii ñu tànn tomb boo xam ne tomb bu itteel lislaam la, te mooy al amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. digle lu baax ak tere ci wéeru yàlla lu yàlla bañ. loolu nag li tax mu nekk itte dafa bari lool fa suñ borom àddu ci téeréem bii di alquran di wax solo su mu am ci dundu jullit yi. maanaam diglente lu baax ak terente ab safaan, njariñ li mu am ci dundu jullit yi dafa tax seenu dundu àddina day teey, seen dundu alaaxira nekk ngërëmul suñu borom. waaye ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tereb safaan dafa mën a tax ëllëg ab jaam taxaw fa kanam suñu borom du amul lay. kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. borom nee na ëllëg dana am gaañoo xam ni dinaa jëflanteeg ñoom ba ay nit daan laaj ñii lan lañu def. suñu borom tabaraka wa taala daal di tontu ne ñoom kat dañ daawul tere ñaawteef ba noppi daa ko jëf. xam ne ñàkk a tere aw ñaawteef ak jëfe ko moo tax suñu borom teg leen loolu mu leen teg. dañu fekk ci suratul Ashr suñu borom di wax ne
wal asri inna al insana la fi xusrin mu giñ ci jamono ni nit a ngi ci pertaange illa alladina amanu wa amilu salihat ñi ma settee ci perte gi day mooy ñi nga xam ne gëm nañu yàlla waaye sax nañ ci jëf ju baax ndax loolu doy na loolu rek doyul ngir gëm yàlla ji mën a wéy loolu rek doyul ngir jëf ju baax ji mën a wéy wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr nit ki ginnaaw bu gëmee gëm gu wér di def la ko yàlla digal defin wu wér sant ñu ko mu noppi dañ ko sant muy dénkante al wasiyatu muy def ay wasiya jëme ko ci bokki julitam moo tax suñ borom ne bokk na ca la leen di muccal ci yàqu bu jamono yàqoo wa tawaasaw bil haqqi mooy ngeen di dénkante ak dëgg mooy ngeen di kenn ku ne di wax moroomam ni ko nekkal ci dëgg wa tawaasaw bi sabri kenn ku ne dénk moroomam naa ko nekkal ci ak muñ nekkal ci ak muñ kon fii daan fi dégge ni saar wi boo ci génnee ngiñul suñ borom li mu giñ ak wax gi mu wax ne giñ na ni doomu aadama wala nit a ngi ci perte ba mu des ñu gëm ak ñiy def lu baax dafa teg ñaari mbir yoo xam ne ñi gëm mënuñu koo bañ a jëfe bu ñu bëggee société bi nekk baax faaw ñu dénkante dëgg faaw ñu dénkante muñ ca loolu mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar loolu mooy digle lu baax ak tere ab safaan suñu borom tabaraka wa taala dafa soññ jullit yi ci ñuy digle lu baax di tere lu bon loolu mooy ndénkaanal yàlla ci mbooleem jaam ñi moo tax mu ni wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun ndénkaan la mooy na ngeen nekk di xeet woo xam ne da ngeen di digle lu baax di tere ab safaan digle lu baax ak tere ab safaan bu ngeen ko defee suñu borom tabaraka wa taala def leen ngeen di way texe wa ulaika humul muflihun am ñay texe mooy ñi nga xam ne dañuy dénk seen mbokki jullit lu baax di leen tere ab safaan amaat ci beneen barab suñ borom wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuuna billah na ngeen doon xeet woo xam ne da ngeen di digle lu baax di tere lu yàlla bañ lu yàlla sib lu yàlla tere ngeen di ko tereente te ngeen gëm yàlla nag te ngeen gëm yàlla suñu borom santuñu ñuy digle lu baax di tere safaan ba noppi soog koo gëm wa tu'minuuna billaah yi nit ki bu dee digle lu baax di tere lu bon
lu ci gën a bari dina ko jural ay jafe-jafe ndax mbooleem système yi doon bokkaale yàlla wala ñuy tooñ wala ñuy tuur deret wala ñuy lekk xaq ñu ñëwoon di leen ko tere dañu leen doon dañu leen doon jàpp di tëj ñii ñu di leen génne ñii ñu di leen embargo ñii ñu di leen rey moo tax suñu borom ne kiy digle lu baax ak di tere ñaawteef na gëm yàlla ndax boo gëmul yàlla doo ko mën ndax pression bu nekk man ngaa jàmmaarloo ak moom mën ngaa jàmmaarloo pression bu nekk ndax lu gën a bari ci àddina ñiy def safaan dañuy àndandoo nekk menn mbooloo ñu di leen tudde ay lobby doon ñoo xam ni seen intérêt mooy lu yàlla bañ seen intérêt mooy loo xam ni du defar dundu jullit yi bu ko defee loolu nag boo koy tere kon day mel ni am na ñooy tere seen bànneex nit nag ni mu bindoo mooy ñaare boo ko teree bànneexam daf lay bañ mën naa bañ a yem ci bañ la waaye mu di la xeex di la def fexeel waaw wa id yamkuru bika alladina kafaru li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee di digle lu baax di tereb safaan dafa am ñoo xam ne loolu daf leen xataloon ndax lu baax li ñuy digle ñooñu waajuñu sax ngir jëfe ko safaan bi muy tere ñooñu waajuñu ngir bàyyi ko koo xam ne li ngay digle waajur ngir jëf ko li ngay tere waajur ngir bàyyi ko kooku moom na nga yëg ni jamono bu nekk mën naa dal sa kaw ndax yàlla na kenn wax ne man daal sama bopp doy na ma du ma digle du ma tere man daal bu ma waree jaamu yàlla naa jaamu yàlla bu ma waree def lu baax naa def lu baax ndax loolu kenn sañ na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di giñ ci xadis boo xam ne xusayfatu moo ko soloo xusayfatul yamani nee na jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne walladi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkari wala yushikanna allahu an yab'asa alaykum iqaban minhu summa tad'uunahu fala yustajaba lakum xadis bi Tirmisi yi andi na ko nee nañ xadis bi ñu rafetlu la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ni moo yor sama bakkan moom may dundal ni di ngeen sax ci digle lu baax ak di tere ab safaan lu ko mooy yàlla dana jël mbugal mu jóge fa moom yàlla xëpp ko ci seen kaw te bu ngeen dajee ci barab naan da ngeen di ñaan yàlla teggi mbugal mi yàlla du nangu li ngeen di ñaan kon ndeke kenn ku war a am sañ-sañu ni moom daal li muy def ci lu baax doy na waratu la digle lu baax waratu tere ak safaan loolu amul kenn ku ko yelloo ngir bu ñëpp maasee ci dund googu mbugal dana wàcc moo xam ne ñaan du ko fi jële waaw wala yustajaaba lakum waaw bu ñu demee ba ñëpp démissionné te bu ñuy wax digle lu baax ak tere ab safaan dafa am sart yuy tax loolu mën a am digle lu baax ci ko man mooy ki nga xam ne xam na luy la baax fa yàlla maanaam la baax fa yàlla kii tere safaan kii tere lu yàlla bañ moom it daa war a doon koo xam ne xam na la yàlla bañ waaye fi mu ne du ñëpp la digle lu baax ak tere lu bon wax
déedéet digle lu baax mi ngi war ki xam lu baax tere lu bon mi ngi war ki xam lu bon kon digle lu baax ak tere lu bon ña ca war a jiitu mooy ñooñ diine ñi nga xam ne yàlla may na leen ab cër ci diine ñu di leen tudde ay imam wala ñu di leen tudde ay doomi soxna wala ñu di leen tudde ay ustaaz waaw wala bu nu wuyoowul wenn ci tur yooyu itam ay aalim lañu yoo xam ne xam nañu maaruuf mooy la yàlla bëgg xam nañu munkar mooy la yàlla bañ kooku bu ñëwee di digle dina xam li mu war a digle bu ñëwee di tere dina xam li mu war a tere kon bu ñu ne al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar loolu dafa am ñu ma nekk ci seeni loxo ndax suñ borom ñi nga xam ni moom xamuñu lan mooy maaruf ak munkar lan la yàlla bëgg lan la bañ ñooñu li leen yàlla digal mooy laaj leen ñooñu seen responsabilité du waaraate du yeete du jàngale waaye seen responsabilité mooy laaj fasalu ahla dikr in kuntum la taalamun suñ borom tabaraka wa taala dafa wax ne laaj leen ñi nga xam ne ñoo jàng téere bi ba xam atte yi bu fekkee xamu leen kon ku xamul ku ne moom laaj mooy wàllam waaye ku xam ku ne moom xamle mooy wàllam ci biir xamle nag ci la digle lu baax nekk ak tere ab safaan ba tey suñ boroom tabaraka wa taala mi ngi wax jullit yi ni ñu war a nekkee ci seen biir wal muminuuna wal muminaati baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutiicuuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumu llah inna allaha azizun hakim suñu boroom dafa wax ne jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi jàppante nañu ay xarit lëngoo nañu ci yàlla di diglente ci lu baax di tereente ci safaan yemuñu ca nag du tee bu julli jotee ñu julli bu seen alal matee génne asaka ñu génne asaka teewu leen a topp yàlla ak yonentam ñooñu nag suñu borom nee na danaa leen yërëm man yàlla ñooñu yërmande laa leen dencal kon julli ab pàcc la ci lu baax li yàlla santaane natt asaka ab pàcc la ci li yàlla santaane topp yàlla ab pàcc la ci li yàlla santaane digle ak tere doon ci ab pàcc kon ndeke maa ngi ci sama jaamukaay yàlla maa ngi jaamu yàlla maa ngi joxe ci li ma am maa ngi wéetal yàlla ci guddi yi loola teewul responsabilité digle ak tere nekk sa bopp te yii dafa doon loo xam ne dañ ko war a ràññee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royukaay diirum ñaar fukki at ak ñett yi mu sax alxuraan di ko wàcc ci moom dañul woon di jàngale loola di lu baax dañu toon di fàttalee loola di lu baax dañul woon di dimbalee loola di lu baax waaye dafa saxaloon al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar digle lu baax ak tere safaan moo tax mu nekkoon basiran wa nadira wa daa'iyan ilallahi mu doonoon koo xam ne dafa daan woote jëmi ci yàlla waaye yëmutoon ci woote jëmi ci yàlla rek yëmuloon ci woote jëmi ci yàlla waaye dafa daan waare ci mbég mi yàlla dencal ñi ko topp waaye daan xuppe ci mbugal mi yàlla dencal ñu koy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu qualité la doon dund ci digganteem
ak saxaabatul kiram. bu ko defee kon bu kenn doy loolu baax la nga nekk rek ba ne maa ngi julli maa ngi woor maa ngi natt azaka maa ngi topp yàlla dal di tëddëg la nga xam. bu ëllëgee boo demee fa kanam yàlla dana la laaj ana li nga xamoon noo def ak moom, ana li nga ci jariñoo, ana li nga ci jariñe. ca xam-xam lu ci gën a bari boo ci jëriñul nit ñi tuuti nga ciy jariñoo. moo tax yonent saa sallam ci xadiis mu ni aw ilmin yantafau bi. xam-xam ngir nga mën koo jariñoo da ngay jàngale, ngay jàngal ay nit, boo jàngale fukki nit yooyu ku ne jàngal fukki nit jàngal nga téeméer. waaw fukki nit yooyu jugaat ku ne jàngal fukki nit da ngay dem ba yàgg dina am junni ñi dox ci kaw suuf ñoo xam ne yaa leen jàngal, ndax koo jàngale jàngal ke leen jàngal, wala koo yara yar ke leen yar, wala koo wiññi moo wiññi ke leen wiññi. moo tax dëgg yi barke xam-xam mooy digle lu baax ak tere ab safaan. al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. digle lu baax ak tere lu bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko séddale ñetti xaaj. da cee am boo xam ni loxo moo koy def, dafa am ci biir boo xam ni loxoo koy def, am ci biir bopp làmmiñ koy def, am ci biir bopp xol a koy def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. ku gis ci yéen ab safaan na ko soppee loxoom. kon ndeke lu yàlla bañ daraja ji ci gën a kawe mooy dindee ko sa loxo, dindee ko sa loxo, ndax boobu mooy ndigal bi ci jiitu lu yàlla bañ. mu ni nag fa in lam yastati fa bi lisaanihi. bu fekkee ni loola yow mi ko gis da nga amut kaddu man koo dindee sa loxo, kon dindee ko sa làmmiñ, mooy wax ko. kon mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. wax ko ci sa làmmiñ. bu dee foo xam ne xam-xam dafa tàmbalee toxoo ne lii kat bu dëkkut xam-xam dem. bu dee foo xam ne ñaawteef dafa tàmbalee dëgër ne lii kat bu wéyee safaan dal di taxaw. waaye làmmañ moom li muy jariñ mooy xam lu baax wax ko, digal ko ña ko mën a jëfe ñu jëfe ko. loolu la làmmañ di jariñ, xam lu baax, leeral ko nit ñi bañ xam ko, wax leen nañ koy jëfandikoo. ab safaanin xam ko, leeral ñi nañ koy wattandikoo. kon fa in lam yastati fa bi lisaanihi. am beneen boo xam ne du làmmiñ du loxo, te mooy fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al-iman. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu fekkee ni da ngaa gis lu yàlla bañ, amoo kaddu, joxuñu la ci penc mi cër bu mën a tax ñu déglu la ngay digle ak la ngay tere. te amuloo kartanu dem ni ne mbir mi yam fii, mu ne la jëlal sa làmmiñ nga jël sa kii ni man kat awma xam-xam bu ma mën a waxee ñu xam, ndax man mënuma xam fi mbir mi tàmbale ak fi mu yam. suñu borom ni kon bu ngeen gisee ab safaan
te ñaar yi yëpp munuta maanaam amu leen sultab mën a dindi ci kàddu amu leen sultab mën a dindi ci loxo amu leen kartan ga jox ñu leen baat ba kon fa bi qalbihi waaye nag wa dalika adaful iman maanaam buñ demee ba société bi lu bon lu fi am lu ne day naqari nit ñi rek donc kon doxoful iman am na kon faiblesse doyadi ci ngëm yàlla am na loolu it bu boobaa dañ koy nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nu gën a xam li nu yàlla digal mooy ki nu gën a xam li nu yàlla tere moom moo wax ne bu ñu demee ba ñiy dund ci société amatul kenn ku nangoo jël responsabilité dindi safaan ci loxoom amatul kenn ku am fitu wax ko ci làmmiñam lu dul rek kenn ku ne day toog di ko mittali ci xolam rek ku ne naan naqari na ma rek nga xam ne loola moo cay wàccuwaay mu ni nag wa dalika ad'aful iman kon loola moom bu boobaa na ngeen xam ne penc mi ngeen yor wala société bi ngeen yor société la bopp ngëm gu doyadi ca la ñuy dund loolu it lu mata bàyyi xel la al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar dafa am koo xam ne moom la suñu boroom bëgg mu di ko wooteel am na koo xam ne moom la suñu boroom bëgg mu di ko digleel di ko tereel waaw suñu boroom tabaraka wa taala dafa wax ne kii woote jëme ci yoonam dafa bëgg mu nekk borom xikma waaw suñu borom dafa bëgg kooka doon borom xikma mooy koo xam ne am xelam mat na matut mën a jaxasu nit ñi déggoo naa nit ñi ci ni jamonoy doxe xam ne ni jamonoy doxe xam ne fi ñuy jaar ba digal nit ñi xam ne fi ñuy jaar ba tere nit ñi moo tax mu ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana waaw kon suñu borom bëgg na ku digle lu baax bëgg na ku tere lu bon waaye ni mu ñu ko digalee nag mooy danga koy def bil hikma xel mu rafet mu ñëw mu sell wal maw'izati al hasana waaye nga def ko itam ci waaraate bu rafet waaw danga koy def ci waaraate bu rafet ndax nit ki lu mu juum yow mi koy jubbanti bu ko jubbantee njumte nit ki bu dëngee nga bëgg koo jubbante da nga koy jubbanti yow ci njub ak nite waaye bu nit juumee wala mu dëng yow mi koy jubbanti nga bëgg a andi njuumte ci jubbanti ga day tax du la mën a dégg moo tax suñu borom bëgg kii wooteel yàlla ki koy digleel ak ki koy tereel doon koo xam ne day am xikma ak ñaw ak xereñ sellu xel doon ko am xelam rafet waaye suñu borom teg ca nit waaraate baay na rafet yow mi waaraate na waaraate bi rafet waaw wal maw'izati al hasana waaraate bu rafet it mënees na ko jàngalee ci ab société boo fa nekkee boo nekkee ci penc booy waaraate ci yàlla bañ bu ko defee ci façon boo xam ne day mel ni rek dangaa ne ci dëkk bi xam ku ci nekk lay sikkam boo demee ca waaraate kaay ba di ko tudde noona nga xam ne dootuñu gis ni sax ku leen di woo ci yàlla la wala ku leen di waar la wala ku leen di digal la wala mu di leen tere waaye dañ koy jàppe ku leen di weer moo tax suñu borom bëgg kiy waaraate kiy woote ci yàlla mu am xikma
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana am kenn ku def naka sadu noonu ci saxaaba yi koo xam ne njuumtee koy gaar mu war koo yedd waaye day bàyyi ba ñëpp toog rek mu ne waaw ndax mbooloo war nañoo def nangam def nangam def nangam ndax ci misaal tey fii mu ne bu ñu coowan lenn rek am réew wala dëkk nga xëy rek dem ca mbooloo ma di waaraate jaar ca loola masalan ñu ni kat dañ fay yiwe ak jur dem wala dafa am góor ak jigéen bu ñu fekk barab sàngam nga xëy rek dal ca loola di wax ña lay dégg ak ña ko séqoon ñëpp dañuy jàpp ni da ngay weeraate waaye waaraate woo kon xikma dafa am solo kon faw nga doon ku ñaw xel ba ñi ngay waxal duñ jàpp ni mukk da nga lëñ mbët seen mbiri biir ba noppi di ko weer waaw suñ borom teg ca ne yow mi may ooteel na doon koo xam ne bu deman bay dàggasante sax bu deman bay waar nit wala mbooloo ñooña di ko am luñ koy wax ñooña am lu ñu koy sànniwaat ci biir woogam leen di woo maanaam moom buy dàggasante na dàggasante ci lu rafet wa jaadilhum billati hiya ahsan waaw yow mii waaraate moom même boo deman ba génn waaraate dem ci dàggasante sax suñu borom nee na rafet de na rafet kon ndeke wooteel yàlla moom duunu lu yomb Firawna ba suñu borom yónnee Seydina Muusa ak Seydina Haarun rakkam ngir ñu waari ji ko ngir lam dañ woote ak yàlla ak di rey ñu bari ci banu Israil di rey seeni doom di def soppi seeni jigéen ay jaam di leen foye ba ñu demee di ko waar ba ñuy dem suñu borom di leen a jox ab yóbbal fa quula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha bu ngeen demee yéen ñaar na ngeen wax ak moom wax ju nooy juuju nag yàlla mën naa dogal mu fàttaliku ci boroomam li ko yàlla defal wala mu ragal ci boroomam moo ne xanaa day dañuy wax ne benn waaraate kat bu mën a gën ñaari yonent yooyu amut kenn ku dëng ba sa ndëng àgg ci ndëngu Firawna moom amut moo tax amaan na benn boroom xam-xam bu doon waar nit dal ci kawam wax ko wax ju tàng wax ju metti kooku ni ko dëgg la de wax nga xam-xam de wax nga ma xam-xam de waaye nag na nga xam ne lii de yeyut ci yow mu ne ko lu tax mu ne ko ndax damaa xam ni loo baax baax dabu Muusa ak Haarun te lu ma bon bon dabu ma Firawna te suñu borom da leen a waxoon ni fa quula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkar aw yaxsha nga xam ni kookoo den waaraate waaye dafa mujj kàccoor bi muy waar si sax mujj na ko waar mu ne ko ndax yow man ngaa jëfandikoo rek la yàlla waxoon Seydina Muusa mooy bu ngeen demee na ngeen wax ak moom wax ju nooy bu ngeen ko defee mën naa am mu fàttali ko yàlla wala mu ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom seedeel na ko loolu seedeel na ko ni moom ab jàngalekat la woon ab waaraatekat la woon ku daan digle la di tere waaye daf koo defoon ci xol bu ubbeeku waaw ak nooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baslun wa bashun li man laanu wa man jaaru boole woon na ñaari yëpp kenn gënu koo lewet waaye kenn gënu koo tàng waaye bu daan jàngale ci saxaabatul kiram radiyallahu anhu ajmain da daan ko def ci yërmande du mat sëkk yërëm leen ndax ci ngay waar wan ko yërmande wan ko nooy wan ko ubbi ko xol
faaw mu déglu la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalisa alqalbi lanfadu min hawlik waaw yërmande ji la yàlla jox ak nooy gi moo tax saxaaba yi ñëw nooy ci yow itam waaw nooy ci yow bu fekkee da ngaa doon ko xatu xol ku gaaw a tàng ñoom ñëpp daal di la fi bàyyi dem fekkoon ni ku gaaw a tàng nga ñoom ñëpp dañ la fi bàyyi dem te bokk yi ku yàlla may xam-xam mu di ci jàngale te yàlla rek tax fexe ba jariñ ci jullit yi loolu kenn daa xam nan la toll la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam si naal yi su borom daf ko yén saa sallam daf ko ne giñ naa ci yàlla ne nga kër-kër yi ba jubal benn nit moo gën yàlla jox la xuri Makka ak Madina yëpp ñu solal la koy tëngi gëléem yu mucc ayib ba mu fees del nga jubalal yàlla benn nit moo ko gën ca loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel Muaz ba mu koy yabal Yemen Muaz ibnu Jabal waxoon na ko ni ko la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha boo demee na nga góorgóorlu boo góorgóorloo ba yàlla jubal ci yow kenn nit moo gën nga kër-kër yi ba am addina bi ci biiram moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dénk saxaaba yi naa leen man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ilihi képp koo xam ne yàlla may na ko mu xam aw yiw joxoñ ko oy nit ba ñooña jëfe ko ku ko jëfe rek lu la yàlla fay ca yiwa moom ma la ko digal dana am lu ñu toll ci yiw woowee lu am solo ndeke kon gannaaw julli gannaaw koor gannaaw natt asaka digle lu baax ak tere ab safaan day dolli ay pay day dolli ay pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man daa ila huda kaana lahu min ajri misli ujuri man tabaahu nee na képp koo xam ne woote nga ci ak njub googee nga woote suñu borom dana la ca fay yu képp ku la ci topp laa yanqusu dalika min ujurihim shay'a te nag fay gala yàllay fay ci yu yooye du wàññi ci seen yu dara maanaam jamono boo wanee nit yoon wi bam tege ca wan nga nit yoon wi bam tege ca nga defal ko junni nit yooyee lu ñu am ci aw yiw yow di nga ko am yow ma leen tegtal yiw wa te kat jox gala yàlla jox lu toll ni seen pay ya wañu ci seen pay ya dara loolu nag ñu bàyyi xel ne asru am saalihaam suñu borom moom mooy ki nga xam ne boo ko defalee benn yiw fukk la koy defal boo def safaana mu def ko benn mu mel ni kon digle lu baax ak tere ab safaan dafa doon loo xam ne ci li taxoon suñu borom yónni yonent yi alayhimu salaam la bokk te ki gën ci mbindeefi yàlla yi di tànneefam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom loolu la defal mu di dundam gépp waaraate la xadis yi ngeen dégg yëpp
ruya an diw ruya an diw di wax solo nañ ci diw solo nañ ci diw yaa ngi yéen a ngi dégg kutubu sitta juróom-benn téere yi nga xam yëpp xadis lañ ci dajale ay junni xadis digle lu baax ko taxam jóg ak tere ak safaan alquran iqra bismi rabbi gis ngeen ko de ba minal jinnati wan naas lépp digle ak tere rek moo ko taxam jóg digle lu baax tere ak safaan mu mel ni kon bu ñu sukkandikoo foofu rek daañ gis ne dund gii ñu nekk li koy defar bokk na ci ñu jëlaat suñuy responsabilité rawatina ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu doomi soxna yi imaam yi sëñ daara yi asaatiif yi kenn ku ne rek responsabilité bi nga am ci diine ji ci digle lu baax ak tere ak safaan nga jël ko mu mel nag am na ndénkaan boo xam ne ñu ngi koy dénk suñ bopp te di ko dénk suñ mbokki jullit yi bépp jullit boo xam ne yàlla may na la xam-xam wala ngay kilifa yàlla may la xam-xam boo bëggee di digle ñuy def ngay tere ñuy bàyyi boo ko bëggee maanaam boo bëggee mën a jariñ nit ñi ci loolu góorgóorlul ba la nga leen di digal nga man leen ca jëfe ga la nga leen di tere nga man leen ca wattandiku ga ndax suñu boroom dafa am ñu muy mere ci jaam ñi mooy ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum digal nit ñi lu baax ba noppi fàtte sa bopp te digal nit ñi lu baax mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi naan bàyyi leen lu bon te bàyyiwu ko mi ngi naan def leen lu baax te defu ko kooku taxut yàlla di wax na ngeen ma wooteel kon bokk na ci xikma sax mooy nit ki moom na fexe ba li muy digle bu ko nit ñi bëggee jàng nañ ko jànge ci moom li muy tere bu ko nit ñi bëggee moytandi ko rek nañ xool ci ni mu koy dox ni muy doxale bu ko defee itam ñi yore kàddu yàlla ci kaw suuf ñu bañ di rax seen mbir ñu bañ di ko rax mooy di ko booleeg ay mbir yoo xam ne day tax maanaam koo xam ne mën naa toog fu ne mën naa waxe fu ne mën naa wax lii tey bu subaa mu wax lële tënkul boppam ci crédibilité bi yàlla soxla ci borom xam-xam borom xam-xam dafa war a doon koo xam ne dafay xam li ko yàlla jox ndax al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy ndoonay yonent yi kenn mënut a bokk ci ndoonay yonent yi nag alayhimu salaam ba noppi ñu lay déglu ci digle ak tere te lu ne ñu dégg la ca lu ne ñu gis la ca te lu ci nekk day doon lu doyadi te doyadi googee day ànd ak doyadil sa kàddu ba doyadil la ngay digle sax ak la ngay tere bu ko defee nag yooyu bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy dénk suñu bopp xam le ni daal moom dëgg-dëgg li sëriñ bi daan wax naan lii ma leen di digal te jiitu leen ci jëfe gi ak lii ma leen di tere te jiitu leen ci bàyyi gi loolu rek mooy mbir mi nit daal loo koy digal jiitu ko ca jëfe ga loo koy tere jiitu ko ca bàyyi ga loolu moom mooy dëgg-dëgg yi xikma mooy dëgg-dëgg yi woote ci yàlla Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma nee na woon waaraate baax na lool waaye yar sa jikko ci mbaax ba ku la gis waaru moo ko gën kon kii waaraate ci xam-xam na fexe ba jëmmam di waaraate in uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unibu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh